Tambambalu parce que déjà foofee sax ñu ngi ko fay sonkoriser. kon lam fa nekk di def rek mooy di Tambambalu ko taxawaalu ci loo xam ni. bu fekkonte ni nekkoon na ku sincère tey amul woon lu mënta am tey ci gouvernement bu Ousmane Sonko mais xoolal Déthié Fall. effectivement moom ci laa doon bëgg a ñëw. xoolal Déthié. te Déthié sax man naa ne Ousmane Sonko daf ko xaw a réticent parce que xawoon na dugg ci kàmb yi. bi mu demee ci coalition. demoon na ci seen kii bi de sàmm sa kàddu. sàmm sa kàddu moom Déthié Fall. ni dafay ànd ji ak ñooñu. xëy na Ousmane Sonko nag vraiment ku gore la quoi. non seulement daf ko dem jëli parce que booba Déthié Fall le fait que mu dem ànd ji ak ñi rek am na beneen bët boo xam ne Sénégalais ñi ko doon xoolee. effectivement. bi mu ko jëlee yemul ci dem jëli ko rek de daf ko jël teg ko ci ginnaawam fu mu jëm di ànd ak moom. déjà loolu rek dafa defaraat ci image am. lu bare ba Sénégalais yu bare nga xam ni tey ñoom saa su ne ñu ngi doon xaar nomination wu Déthié Fall. tey yemuñu rek ci nommé ko mais daf ko jox benn bànqaas bu am solo te nekk bànqaas bu stratégique boo xam ni tey ñu bare dañuy wax ne ñoom d'accorduñu genre poste yu mel nii nga koy jox sab allié. parce que poste bu stratégique la ñu jox muy infrastructure. lépp luy infrastructure ci réew mi dañu ko jël ñu dajale ko jox ko ki nga xam ne moo di Déthié Fall. moo tax tey Déthié Fall bon nit ñaa ngi koy féliciter. mais dafa am piège aussi boo xam ni dafa nekk ci kanam muy dëgg sërëx boo xam ni tey li ñu naan Ousmane Sonko gore na ba def ko li mu ko def Ousmane Sonko waru koo gën a gore. effectivement. maanaam mën na ci jóge. moom Déthié Fall tàkk ci politique ba faaw. mën na jógee itam. fay ba faaw. parce que li ko Ousmane Sonko dajale lépp jox ko ci loo xam ni am na ci man de xam naa ne su doon mën a du ma ne du ma ko jox de mais balaa ma ko jox dinaa ko teg fu leer nañ fu wóor parce que en politique nag. bon parce que ñu ci bari surtout les hommes du système ñoom noonu la ñuy doxee wala noonu sax la ñuy xalaatee mooy que ne am politique. amul ay affaire de sentiment gii nii moo tax yenn poste yi duñu ko nangoo jox ñi léegi Ousmane Sonko nag moom xëy na foofu la wutee ak ñoom. mooy am na beneen politique boo xam ni tey bëgg na ko indi. mooy politique boo xamante ni si nii dafay ànd ak bonne foi. mooy nit ki lépp looy def da nga koy gëm lépp looy wax aussi da nga koy gëm te nga liggéey te askan bi. rek tax sénégalais yi rek tax nga bañ cee def dugal yenn ci ay calcul politique parce que bu doon calcul politique kese Ousmane Sonko du jël poste bu stratégique nii jox ko ki nga xam ne moo Déthié Fall nga xam ne allié kesam la te gis na ni bërki Dembo Ndiaye kese maanaam ñàkk ko ni Déthié Fall kaay rek tax na mu dem bokk ci làng nga xam ne ay dooni Ousmane Sonko lañ loolu itam xam nga sénégalais yi des fois dañuy xaw a fàtte yenn yi mais bu ñu fàtte kenn Ousmane Sonko bon Déthié Fall lu mu gaaw maanaam dagg ne làng gi ba dem bokk ci làng ga nga xam ne ay doonu Ousmane Sonko ñoo fa ne maanaam c'est-à-dire moom pare woon na pour jàmmaarloo ak Ousmane Sonko effectivement loolu itam daf fi jaar beneen bi ci des mooy tey moom Déthié Fall ci boppam bon man xam naa ni xaw na wuutee ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk parce que Déthié Fall c'est un homme politique boo xam ni jàpp naa ni bon yenn ci avantage yu bare ci yi nga xamante ni si ni ci ay politiciens am nañu ko moom bu doon ne xëy na xaw na juba tuuti mën na ko am et puis Déthié Fall doomam je dis bien doomam boo xamante ni si nii moom moo ko jur mais politiciens yu bare du ñu accepté wala ñu nangu seen doom di nekk ci yenn yi doomam mi ngi ci presse bi mi ngi ci terrain bi ñooy wàccandoo ci terrain bi ñooy mbëkkanteeg moom ci terrain bi du ma citer son nom yombul de du ma tudd turam mais sama confrère yu bare bu ñu ma déggee danañu xam li may wax son propre fils mi ngi ci groupe de rédaction yi di wàcc di téye micro yi di yanu ci caméra yi di yore bigam ak fëy di dox ba ay tànkam pënd di dox ba ay dàllam pënd pour lan pour liggéey pour ut lu mu am kooku loolu man après dama jàpp ni xëy na Déthié Fall bu fekkonte ni keneen la dane ni man sama doom il faut pas jéem ko wut wala mu dugal ko feneen foo xamante ni si nii mooy gën a confortable pour moom mooy gën a nii mooy gën a naa mais tey bu ma demee ba gis son propre fils di wàcc di liggéey di ñàkkante di wut lu mu am ci terrain bi comme tout le monde loolu nag dama naan c'est un signe boo xamante ni si nii bon c'est un bon signe boo xamante ni si nii tey en tant qu'acteur politique
politique en tant qu'un homme politique. Vraiment jafe na wala kon raar na ci homme politique yi ñuy doxalee noonu. loolu nag xëy na tey atu la boo xamante ni si nii. tey man mën naa ci sukkandiku pour ni Déthié Fall bon c'est un beau profil boo xam ni en tout cas bu liggéeyee. et que mu teg yi fi ci agsi te gis nga koo xam ni dañu la nommé. teel na xëy de. 6h30 xam nga 6h20. nga agsi alors que da nga joxe woon 6h30 nga joxe woon rendez-vous. 6h20 maanaam 10 minutes bon. espérons que am nañ ci yaakaar que ni noonu lay continuer. c'est-à-dire ñoom gis nga Ahmadou gis nga réew bu ñu la jiitoo ñu raw la. gis nga nit bu la jiitoo boo ko bëggee dab. da ngay daw lu ëpp moom la muy daw. mais bu la jiitoo pare ngay daw lu tolloo ak li muy daw mais doo ko mës a dab mais bu ñu la jiitoo da ngay daw lu ëpp moom lu muy daw. après pour nga mën a espérer dab ko. après nag nga xool naka ngay yokkaatee jéego yi pour mën ko fi bàyyi loolu nag xëy na ñenn ci. ministres yi comprendre nañu loolu mooy que ni il faut que nga liggéey bu bari fexe am ay résultats parce que 5 ans dafa bari déjà ñaari at yi. presque dem na de. presque dem na. yeneen ñetti at moom moo ci des ñetti at yi ñeenteelu at ba presque bu ñu ko jubee maanaam politique rek ngay dégg ci année boobu noonu. c'est-à-dire ce qui veut dire que booy xool mën naa ni ñaari at yi dem nañ yeneen ñaari at presque moom moo lay fi xaw a deswaat yoo xam ni tey mën nga fi profité liggéey ci loo xam ni di doon bilan boo xam ni bu ñu demaatee da nga ko mën a présenter parce que instant bii nii Sénégalais yi dootuñu sukkandiku ci ay waxi kese mais il faut nga teg bilan boo xamante ni si ni en tout cas bu concret la boo xam ni tey ñoom daan ci mën a sukkandikuwaat ni kii kat bu ñu ko biisalee dina maanaam dina sàppali dina sàppali waaw parce que ñeneen ñi dañ naan ndax xar du saf ñaari yoon mais tey boo safalee ba noppi xale yi nii saf na ba noppi dañuy sàppaliwaat rek waaw maa la ko wax ko dañuy sàppaliwaat rek mais boo dikkee nag moom mu xaw a kii moom xale yi dañ naan saf na ba noppi sama kenn du sàppali dana war damay ragal ñu ni kenn du sàppali de damay jaaree foofu ñëw ci suñu dernier ponk bi rek muy li nga xam ne moom moo di diaspora bon bi nga xam ne Ousmane Sonko keroog fële nga xam ne moom moo di ca Milan doon na ko waxtaanee ak waa diaspora bi ginnaaw loolu tamit bëri na ci ay polémique ci ñi nga xam ne ñoom ñooy opposants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii gis-gis bi nga xam ne am nañ ko ci tey boo jëlee ko ci mel ni Thierno Alassane Sall sax moom jàpp na ni maanaam loolu moom dellu ginnaaw mënu ko weesu ak taxes yi nga xam ne bëgg nañ ko di dagg ñi nga xam ne ñoom ñooy mobile money mobile money yi que ñu yokk seen frais moom jàpp na ni loolu daal ab benn échec la ko jàppee tey lan mooy sa gis-gis ci li nga xam ne moom moo di plan de redressement boobu nga xam ne Ousmane Sonko dem na fële ca bitim réew ngir présenter leen ko. waaw xam nga ñoom dëgg yàlla nag c'est normal parce que dañoo bokkul ak Ousmane Sonko gis-gis. xam nga Sénégal sànq maa ngi koy wax Macky dafa ñëw endetté dafa dem leba ba amatul lu muy lebe wala fu muy lebe. muy créer ay sociétés pour di continuer di leb. et c'est extrêmement grave waaw léegi. te yow Sénégal bi nan nga mën a accepter dem di endetté wu ci FMI. wala ci yeneen i bànqaas yoo xamante ni si ñoom bu ñu paree liñ ciy teg ci intérêt kenn du xam ni mu toll. ba léegi yow nga am sa ay doomu réew yoo xam ni ñoom pare nañu pour lebal la loo xam ni yow boo demee ba leen fay non seulement dafay dellusiwaat ci sa doomu réew mais buy amee intérêt itam maanaam sa doomu réew ci boppam ñoo ci bénéficier waat maanaam lépp dafay dellusiwaat ci biir réew mi xam nga fee da nga daan leb boo pare non seulement da ngay fay bor bi mais teg ci intérêt boo xam ne dafay bari boo xam ne dafay jéggi dayoo te lépp dafay génn réew mi mais tey diaspora bond mais diaspora bi ñaata milliards la ñuy dugal ci réew mi par an. et c'est des milliards yoo xam ni dañu koy dugal ci réew mi par an mais kooku noonu tey wax dëgg yàlla bu gisee foo xam ni lu wóor la lu garanti la foo xam ni tey mën na fa dugal xaalisam. non seulement yow état du Sénégal tey bor boobu doo ci am pression. kenn du la ci teg pression. effectivement. mais aussi boo ko lebee ba pare. kenn du la orienté ni dugal ko fii wala fa yaay xool fu la neex nga dugal ko foofu contrairement à FMI bi nga xamante ni si nii tey daf lay lebal ba pare ni la kaay dugal ko ci tali wala kaay def ko ci stade yoo xam mais tali stade alors que nga am ay problème yoo xam ne ñoo gën a jàmp ñoo gën a urgence ñu lebal la nga ni da nga ko bëgg dugal ci mbay ñu la noo duñ ko dugal ci mbay doo ko dugal ci mbay dugal def ko ci tali nga lepp ko bëgg ko def ci càmm gi ñun la noo doo ko ci def wala ci napp ñu la noonoo dugal ko ci def ko ci stade quand même
léegi nag tey avec diaspora bond bii nii mais boo lebee non seulement di nga xool fi nga xam ni moom moo la ëppal njariñ et que moo gën a nekk urgence nga dugal ko foofu mais aussi boo demee bay fay itam wax dëgg yàlla boo fayee mais koppar googu noonu ci sa doomu réew la ñuy dikkaat effectivement et puis dafay ñëwaat mais nu mu tuddati waa diaspora bi mais ñoom dañuy fay taxe fa ñu nekk mais am nañu njaboot fii dañuy fay impôt c'est-à-dire tey bu ma gisee koo xam ni da ngay taxaw di ŋaañi stratégie bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko ak ay ñoom def ça veut dire que ñoom ñi ngi incité waat à ce que gouvernement bi xëy na delluwaat ci waa FMI pour xëy na dem lebiwaat foofu noonu wala ñu delluwaat ci banque mondiale pour dem lebiwaat foofu noonu après du ko defee ñoom ñu génnaat toogaat ci plateau yi ni gis ngeen la mu doon wax ci solution amu ko la mu doon ŋàññi jamonoy Macky Sall moom la dikk di ko defaat et que ñoom li nga xam ni maa ngi ko ci sali mooy dañu teel a teg FMI à sa place te instant bi yoon bi ñu jël dem maa ngi gis kenn ci ñaar ñi toogoon fii wax ci lu am solo mooy que ni FMI bu demee ba xam ne ñuy caaxaanu il a intérêt à ce que mu ñëw collaborer ak réew bu Sénégal et puis accepter conditions yi nga xam ne moom la ko réew bu Sénégal yi tegal parce que su ko defulee non seulement Sénégal dina demal boppam parce que ay doomu réewam dinañ ko financer mais le parti Pastef boo gisee ba mu juddoo ba fi mu agsi ak ni mu accéder au pouvoir mësul dem wuti fenn financement ay militants ak ay sympathisants ñoo ko financé ba di mu accéder au pouvoir ba ni mu jëlee nguur gi sax élection législative yi passé maanaam ay militants ñoom ñoo ak ay sympathisants ñoom ñoo financé seen campagne mais amu ci lenn loo xam ni lu ñu jëlee ci keesu état la wala ñu dem jëlee ko ci financement à l'extérieur wala ñu am benn puissance étrangère boo xam ni tey dafay nekk ci ginnaawam boo xam ni heure bu jàqee dem ci moom yuux wala mu sukk tàllal ay loxoom ñu tibb jox ko c'est-à-dire dafa sukkandiku ca booba ay militants ak sympathisants mais imaginez tey nga yore réew mi képp koo xam ni en tout cas réew mi wala développement wu réew mi tey jii ñor na la yaakaar naa ne bu ñu loo woowee ci loo xam ne lu intéressant la loo xam ne lii njëriñu réew mi képp moom moo ci ne yaakaar naa ni da nga ci sawar et puis kenn du la ci jiitu moo tax ñoom loolu nekkul lu ñu làmbaatu dañu ko appliquer ba gis ci ay résultats mooy financer sa bopp dañ ko appliquer ba gis ci résultat loo tax ñu bëgg ko xëy na gën ko yaatal pour que en tout cas réew bu Sénégal ñun ci suñu ñëmi bopp ñu mën ko tabaxal suñu bopp sans ñuy sukkandiku ci qui que ce soit beneen bi ci des nag mooy nous les Sénégalais itam il faut que ñu accepter nangoo liggéey waaye surtout ça nanguñoo liggéey ba pare bëgg réew mi dox quand même réew mi kenn du ñëw fii di ñu ko defaral de kenn du ñëw itam ñun kese ñoo ko mën a liggéeyal suñu bopp déjà ñun ñu ci bari kenn nangu fee toog kenn ku ne yaa ngi xool noo demee bitim réew yaa ngi xool noo jaari ci gaal gi pourtant li ngay bañ fii boo demee foofu loolu nga fay def boo liggéeyee fii nii la ngay liggéeyee foofu mais mën nga fee am lu raw sax li nga am foofu noonu mais ñàkk gëm suñu bopp ak ñàkk gëm réew mi wax dëgg yàlla léegi nag bu fekkee ni chinois bi dafa toog biir dëkkam liggéey ko ba mu mel noo xam ni day ñëpp fu bëgg a dem anglais bi noonu français bi noonu français yi sax moom suñu ressources yi xam naa ni buñ ko génnee ci lu ñu am moom li ci des dootul bari mais allemand bi aussi noonu kenn ku nekk toog sa biir réew liggéey ko ba mu mucc ayib te ñoom ñëpp kenn ku ci ne ci ñoom bu ñu la waxee fi ñu jaar avant ñuy liggéey seen réew mais Chine gi nii les Chinois mais dem nañu booy wax ni ñoom lépp lu am ñeenti tànk ba mu des table dañ lay lekk ndax xiif gu metti ak ñàkk ak ndóol gu metti taxul kenn ci ñoom wala ñu baree bare ci ñoom gëm réew mi jëluñu gaal mbëkkuñu demuñu fenn toog ca biir réew ma takk seeni ndigal liggéey ba tey ñu am lu ñu am ñun nous les Sénégalais ñun loolu tamit wax dëgg yàlla maanaam duñ ko def quoi dañuy bëgg lu yomb naan Barça wala Barsax alors que nanguñoo takk suñu ndigg toog fii liggéey loolu itam dafay xaw a poser problème état mënul jox ñëpp liggéey aussi loolu il faut que nit ñi xam ko dafay teg ay mécanismes yoo xam ni yow ndaw bi mën nga ci jaar sukkandiku ci ba mën a am yëfi bopp loolu itam il faut que nous les Sénégalais ñu xam ko tey bañ a xaar lépp ci état di bañ a dépendre ci état tey man dama jàpp dañu war a toll foo xam ni ñun waratuñoo sukkandiku ci état bu ñu gaaraan maanaam bu ñu wutalee